émission qui regroupe les 16 meilleurs de l'Afrique. Il n'y a qu'une seule star sur le terrain et c'est le ballon. Tout un peuple est derrière vous. Donc, jump, pull up, fire, fire, fire. Allez, bon match. À la conquête de l'Afrique, dans une compétition de prestige, les Lions, dont la Cour des Grands. La Coupe d'Afrique des Nations, comme si vous y étiez. Président de la République Modi Thiep Sénégal dotuko djegani lolou mom bokki producteur yi ñom ñepit ñu ngi ci ndax bu ngeen gisé tolu thiep yi bu ngeen gisé ministre de l'agriculture et de l'équipement rural ñi wax ci matériel bi di wax ci intrant yi ak ñi nga xamné non lañ ko subventionné réew mi yépp di rafetlu lool ndax wax nañ leen né tracteur yi ñëw na ñi ci wara am yépp ku ci nek am nga bërepp bo xamné bo fa awé mu lèr nañ di nga ci mëna jot muy yoy yi ngeen xamné dañ ko subventionné kon dal Sénégal mbéy mi bokk yi niñ ko xalaté bu yalla defé mu soti dootuñu djegani ben yon thiep kon nak ñu daldi jall ci waxtaan yi nga xamné ministre de l'agriculture et de l'équipement rural docteur Pape Abdoulaye Seck demone na ci banana ji gisone ngeen ko ci jamono waxna ci matériel agricole bi waxna ci intrant yi waxna ci lepp lo xamné dal mën na yobbu mbéyam Sénégal ci kanam kon suñu xar yi ci biir réni kom kom Je suis de Mariama Nia. Je suis de la commune de Mena Saba. Je suis de la commune de Mena Saba. Je suis en train de me faire un peu de temps.
waana ndox mi mom légui lay day ñew nangu ba ren sax def ma sama deuxième urée ndax ndox mi way de ñak def deuxième urée wi yakul dara ci tool bi yakul dara way bu mako defon tam kon momu doon gënal da ah lolu amna docteur bu waxone légui de xawma docteur Wali wa fofu docteur engrais du forcer nga koy def Je suis un peu plus de temps. Ndax musuma bay ceb am rendement bu em ni ma ko dogo am daw deuxième ren parce que daw sama même sama tolu jeuker sax bu gette bi baxu ton te legui su baxu non awma ceb kon on problème la gëna nek parce que dafa don lu warona bay ci gette gi mom don tap ci posam dem jëndé juko ceb waay sans ñew ma bay ceb ceb bi rafet ceb bi bax lool ma am rendement bu bax après legui lu warona jëndé ceb malheureusement ça amut ko won mais heureusement ñen am nañ ki am nañ ceb waaw ah lool amna solo waay ku lay jappalé ci mbéy bi ci tol bi nak kana mbéy bi ku bi say jappalé moy sama aladi mu ngi ni ah ah aliña waaw waaw ma ngi tuddu Momadou Konaté bokk ci producteur yi Jika Priptan ma dëkk fi ci village bu ñuy wax Kër Lain nekk ci commune Medina Sabax département Nioro du Rep bon fi ñun ñoo ngi liggéey ak Jika ci ciébu jéré bi manam mi plateau bi variété biñ fi bay Narika 4 la bon am nañ ci nak ay jafé présentement parce que li ñu formé lepp def nañ ko trier nañu semence bi vané nañ ko def nañ lepp liñ ci wara def test germination yeb def nañ ko mais plateau dafa xawa compliqué touti bon ji nañ ko nam dan mara mel parce que daw fi bay nañ ko mu mel na mo warona mel mais ren attaque max yi daf ñu sonal fi dañ koy ji max yi xawa laal affaire yi mu am manquant tol bi xawa soré ñu né bari na ñax ñu ñew neexu ta xol man leen nañ ko gratter à temps ji wat ko peut-être bon comme ren nak ndox mi nim doon ñewé daw ñewul ko ren mo am touti retard ba ay le 28 le 29 ci lañ décider né légui kon nañ ko gratter wat ñu gratter juin légui ci lañ ko gratter le 2 août dañ doon tok sax nañ xaar mu taw man leneen mais est-ce que su tawé dañ fi né du neexu dugg parce que souf bi dafa xawa ñuul donc ñu préférer jiko mu taw ci kaw mo gën ñu su tawé dañ ñamar ben retard ñu taxar wala 2 ci lañ ko ji bon ñu jiko vraiment sax bi rafetu na lool bañ ñëwé densité bi ñëp nangu nañ tracé intervalle 30 lepp mom machallah normal na mais au fur et à mesure ñuy dem attaque yi di gëna dem affaire yi di gën di dé par ndank man leen dafa bëri dañ man souvent damay wo jabo manako dañ ay problème parce que sa ñu défé boré da ngay ñëw su togué dir bo xamné tawut rek da ngay gis né man da ngay gis ci bi day wo dañu sekundiko d'abord ci liggéey bi nga xamné service yu yëngatu ci affaire geustu di ko liggéey ba tek muy Isra Isra dafa dawal gëné ay itinéraire technique nal di ñuy bëyé ciép ci xur ak ci plateau bu ñu ñëwé geustu li fi nek li nga xamni moom la recherche bi taxawal waxtaan ak baykat yi li nga xamni mooy seen pratique nañ nak ñëk di def xool seeni jafé jafé lu ñu ñëk gis mooy que disque bi ñuy jiyé nek na problème parce que la lañ sétlu encore mi ngi wax na baykat yi utiliser disque 16 lan lañ sétlu Israël mi ngi diglé nañu bay ak disque 32 mais lan lañu sallu ci terrain bi moy partout amul fenn fu ñuy dem fo xamni baykat yi presque loolu def nañ ko ci bari defuñu ko lepp ci li ñuy def moy dañuy jël disque 30 bi lance ci morceau modifier ko seen bop pour ñu am seen dose de semi ñu considère loolu yépp ñun aussi def ay essai yo xamni daf ñuy won digënté disque de semi yo ñëw plan mo ci galancor kok moy jëk problème bu ñëk am deuxième problème ñu am moy nan lañuy xexé ñax mi ñu sétlu ni baykatu bassin du fleuve bassin arachidié xam nañ ni loolu dañuy xexé ñax ci bir dugub xam nañ nañ ko xexé ci bir gerté waye ciép xamuñu ko nu ñu def moy ni ñuy xexé ñax mi ci yoyu gantax mom ni ñuy jema jël transfert ko ni ñuy xexé ciép bi
variété yi ngeen do xol ba ngeen xolé biñ koy ji moy mengo ak ji bu ñëk ba mom mengo ak tolu konaté xol leen variété ñinga neen ñorondok mom deugul deug kon jafé jafé ñuy am fi liewu luddul densité de semi ba baaxul won ñaaral ba amné galankor taw manké na ñettal ba max indil nañu fitna ma ngi tuddu farba bi ji jabon nek prep car bi nga xamantene ma base wu fi medina saba donc comme niñ ko ñu ngi fi tay sante djigimar nek commune nek deuk bo xamne ci commune medina saba la bok département nioro donc région de kaolack donc comme niñ ko gisse ñu ngi fi tay ci ben tolu bafon donc ñu bay fi sahel 108 tolu aïcha touré lañ nek ni tay donc muy baykat bo xamantene manam depuis top nañ ko ligé ak mom ci luñuy wax planification liñuy topoto djouwé préparation sol bi semi bi manam désherbage bi muy mécanique di manuel ak luñuy wax fertilisation lepp li nga xamné daf nañ ko ci walu engrais bek NPK ak joron nañ waxtaan ak mom waxtaan bo xamné ñoro lañ ko défé won formation o ay ñeneen baykat yi nga xamné waxtaan nañ ak ñom tenku ko ay fan manam ñeu jëfëlé ko ci tool yi loolu lañ top nak tay ba indi ko fi ba tool bi yegg tay comme ni nga ko gissé ñi naan fi ak ñetti ñaari semaine dinañ goop bu béré ba bari donc comme ni nga ko gissé tool bi ñaari patch la tool bi nga walla bi nga xamantene 300 mètres carrés la walla bi nga xamantene mom da koy def jiw pour dewen du jëm jégaane jiw day jël ci jiw bobu jiw si tay jiw bi comme ni nga ko gissé chaque fois am ñu opération épuration di seppi jiw bi nga xamné bokku ci pour dewen mom mu mëna am jiw bu bo xamné set wécc bo xamné raxul dara benen walu bi mu nekk walu bi nga xamné général rice lo xamantene mom wa kërëm ñokay lek lolu mu ngi toll ci 2967 mètres carrés donc ci biir lolu ñaari patchoué lañ am def ko ci biir toll bi muy autoproduction semence ak général rice bi nga xamné wa kërëm ñoko mom pour lek donc ci gatal donc yaakaar na lolu lay présenter ci toll bi xeyna may soxna aïcha mu ñew ci li nga xamantene non la liggéey ci nawet bi non la duggé non la liggéey ak wa prip bi nga xamantene ba toll bi fu mu yam donc yaakaar na soxna aïcha man ma ngi tuddu aïcha touré dëkk commune saba sigil toll bi de wax deug yalla sant dans yalla bu bari ndax bañ ñi défé formation yoy bi ñoro bañ dikké luñu ko waxé yépp lénen ko défé na bañ ñi joxé jiw wi ko ñu non bu ngeen démé ngeen sibitu ko bam sét ngeen wër ko ci kër mo ñeen nda ko sibitu bam sét mu wër ko ci kër di yalla ji taw ma ñew jiko bama ko jiyé ba té nak ma ng ko top diko bay xamna fa jëfé jëfé tuuti ndax bama ko jiyé yalla ji taw doon mo la tol balé fi mo xagn na dañ ko bayon tolu nor ma taxon mo toy wa fele mo amon ay jëfé jëfé ñax mi ngi sa nañ na heure bonu ñu ngi ñew di bay nañ ko ñent yoon wa xot ñett yoon xot ñaar hectare la 32 ay variété yu bokul bi bokul ak variété bele dede bokuñ bok bi ak bi bokuñ jiw bi presque légui mu ñor bi fof dede bokuñ jiw bokuñ jiw dede manam bokuñu variété mais pour yow ban mo ci gën bi dama ban ndax sakkan na ñax na lek man ma ngi tuddu Aimé Joseph Djiba di ndaw ci projet PRIP fi nak ñu ngi ci zone Ndiengen Bodi ci commune Rami Escal ñu ngi am ben baykat bu ñuy o Kumbanya mo nek ni té mu ngi and ak suñu ben conseil agricole mu ngi tuddu Mamadou Baldé nak mom moy agent de proximité bi mom mo fi ñew chaque fois pour xol maire bi lu muy def bëgg na wax lu tuti ci maire bi chaque fois sumay def sama fil visite wala de semaine dama koy gis toujours mu nek ci tol bi c'est une femme très brave motax so len xolé tol bi sa da ngeen gis ni tol bi amul ñax amul ortip donc c'est une femme très brave elle est seule aussi ñu ngi jiw fi ni le 16 juillet 2016 mu def premier engrais am le 14 août 2016 un mois 29 jours après 2 mois après mu def deuxième engrais bi
Donc si vous regardez ce qu'il y a, c'est vraiment extraordinaire. Je suis Sokhna Koumbagnang, auditeur là, dans la Pirip, dans la Mbaye Mdiep. Ce qui est mon problème avec le projet, c'est que c'est la reine qui a deux hâtes. Quand je suis venu, je suis allé dans la mescale et qu'on a donné le Mdiep. Je suis Amad Thiam. Xana yeen du ngeen bolé ngeen ci mbayum ciép mané kon ngeen ñu mané ko ñun bay ko du ciép lañ mané ko man jaay ko ndala juddo fo dama doon bay ciép ak suma yaay adi yeem man damaay bay ciép kon ci ngeen war ngeen ñoo mëna bolé ci ciép mëna wa baxna yalla def projet bi ñew woté bi mu woté Amad Thiam né yow ki doon wax kon woté nañ ñor formation da ngay dem ñu jogé fi ma ak suma ñaar ñeneen ñaari nata nga goor lañ kenn ki jaay ko ndala dëgg kenn ki kër daam biñ démé défi formation bi amna ñeneen ñu bokkon sax projet bi né an momo ñetti commune rural bu né ñetti auditeur la fay jël bénn jigen ak ñaari goor comme ni mu déma dina sax non la défon ndaram escal ñu jël mamay jigen ci ndaram escal ma liggéey ak ñom daaw ah contane na bu baax ndax bima doon liggéey suma bop nga xamné am moon bobu bénn manam ki ndimbalé bénn ndimbal awmoko ndax liggey bu ne moye la laaj bobu amuma moye dana bay lima ran bay soko ko doon xol li man na ne fukkam soko doon xaj benam la doon la ran liggey suma liggey dund ci ay quelques rek mu jeex da bima liggey projet bi ñu may jappalé ci walu engrais iré ñew tutu dima encourager ni ngay défé ni la musuma jox ci tol bi ben yoon nak fi la yendo contane na ndax bal di mi ñu bolé ma ren mom itam ku bax la ku sawar amut tayal ben yon bes bu ne du jël ñaari fan ñew fi ci tol bi xol bëgg nañ le nek walu suñu ñoko mëna indil fi ñu jot ci lu nek walu dimbali ci walu machine yi bay walu ndox bëgg nañ ko ndax fi bari dañ fi bëgg bay ciëb de amna fi ren ño xamne fan wër nit ak ñent yo xamne ma leen jox jiwu waaw ci tolu daaw bi ndax li doon samage bi nekkon na saako ak lu tek liko mankon djuroom ñaar fi kilo bari wut bima fekk nak daw bima bi nga xamné projet bi ñew na xam nga nit ñi bu ñissé lu ñew ndjeriñ dañ na diw de mom bëgga ak mo ndjeriñ limam kenn ta projet bi kenn lay liggéet man won ak ay nit nak man dëkk bi kuma tassé na la amna projet bu ñew de day bay ciép ku bëgga bokku nak ci ndjeriñam da nga ñew bay ciép suma tol ba da leen ñew di japp ci ñu doon def nak né amona ben dag ndax cordo la woon ma xaj ko ci digg cordo bob gaay yi ne ma kon ñun cordo mi nañ ko fété di lako liggéeyal alxamis bu ne jigéen ñu ñew liggéey benn cordo bi ma liggéey ko bam set bi ma xamé né paré na bama dajalé jiwu nak man leen li nak moy seen wal daaw bi ma bayé ciéb bi amna juroom benn wér jënduñ juroom benn wér fa leen yeen jaññi ni sax ñé nañ ma ci lu bax la lu bax la nak mbay mi bu ko défé yeen jigéen ñi ñeël yi ndax dañu né dañoo bëgg le président de la République wax fukki at yi manam fi ak 2017 ciéb dootu ñu ko jigaani yeen nak paré ngeen yaakar na inshallah man mu ñaanatuma yalla dama ne man fi na am su fekke amna moyen amna tolam li tol bu ndaw la ci man suma ben chamagn moma ko regal waye budé tolu jiir bi yéne ni nerika kat yéne nerika yi mëna bay ci kaw lima am ci suuf ëpp na fukki hectare ma nga tuddu Babacar Niang dëkk Djigimar bokk ci commune bu Mirna Sabax waaw liggéey daaw bu den bi xawna am outé parce que outé bi ci son part moy né bo de den wuroj bam set ñi défar suñ semence défar suñ setté suñ test germination légui ben dé suñ test germination gis nañ suñ jiw bi baxna légui mais ba ji doté ñi gradé tool bu mbax ma ji mais bu ma jiyé ji bi xawna am séré tout xawna am séré lool mo nekk sama premier problème deuxième bi moy ndox ak ñax mu bari parce que bayna ñent yoon bayna ko waaw ak jaabu ko suñ deuxième urée amna ndox mo ñu def deuxième urée waaw mais bo ci avri formation yi mom bo mom alhamdullilah rabbil alamin fu ne formé nañu xamna ñuy baye ciép xamna ñuy dugg suñ tool yi xamna ñuy dugg ak prip prip son na ci ñun man de wo diga sama par bop man dañ ñew blé wolé ma son daw len
Wow. Quelle formation? Moi, de dire pour me dire tout le monde. Moi, la colère. Ah, non, je suis sonno. Parce que ma belle voiture, les gens ne me demandent pas de dire que moi la colère. Wow, ni de me dire que wow. Mais d'ailleurs, dans son magie, moi, rien. Sur des mouvements, un homme nous tutoie. Les plus longues spirales, mon bonheur dans ma voix. Wow. C'est qui est bouddha? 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 Qui No jaxawul ah day mom docteur dafa na way mom waaw hmm kon yow du nga sa 2017 bu yak waaw ci ceb waaw waaw bax bax nek trop legui nak ñu ngi ak chef de village numu tuddu cheikh ndjay waaw seigne cheikh ndjay ah resta dekk bi day mom wax deug yalla jabar la ñu ci mbeb ceb alhamdullilah ñi ngi leni neewu te di entente ci len geureum ñu daye su neew bi ci ministère ba nga xane mo jité yoon wi ak kilifa gi nga xamne mo jité yoon ak mbollem ko and ak mom 35 ñi ngi leni neuy ci déen tan ci déen gërëm ta li nga xamne sant bu ngeen ci dëkk bi do lo xamne daf ñu am jarign go xamne ci li ngeen def ni nga xamne da ngeen ñu encourager mo dolé tax sax ñu gën ci sawar tay suñu doom gi nga xamne mo ngeen forma diko jangal liggéey bi nga xamne comme nim leen ko waxé ni nan sonni ci ñeenam ciép mbollem ko xamé top nga ci ko mbowal ligi diko roy lim xam no da xamago gi tax fa ci jitoon waye kenn ku nek yoon wo nga xaw ba taxna lolu li ngeen ko formé ba mom mu di jangal ñu top ci koom lepp lo xamné mi ngi koy liggéey ñu roy ko ba tax lepp lim wax ni tol yi yépp ni lañ ci amé pass pass ni lañ ko doon liggéey waye buddi bi mu buddi kep mom lañ amut lolu nak mom fi ni ko ci taxawon mom mu taxaw ci bañ def dara lo xamne da fay juyok ñi nga xamne ñokay formé lolu mo xamne lolu sant nañ ko ci te diko gëreum ci di lañ ci sant yeen di lañ gëreum yeen ñi ngi formé ndax li ngeen ñi formé ak li ngeen bëgg di ci ñew ci ñun lolu danaka seen jëri amu ci solo nona ndax ñun gëna ñun lepp lu ngeen fi wax alu ci dox suñ soxlo suñ jëri la ñun bon suñ jëri ni ngeen di encourager luñ ci gëna bëggé lolu ñi ngi leen di gëreum di leen sant ci li nga xamne ñew ngeen taxaw fi ci bir bi tay xam leen na ñun jël nañ décision pour bay ciép aba dara ñun fiñ ci fas yene dañ jikko ba xamne dëkk bi sa ak tundu wi képp ko xamne solaté ga ciép dañ koy jënd sa ci yow waya do dem diko jëgg buñu dëkk chef de village fi da ngeen bay ciép danaka da bay ciép dal ci procès bu mo waaw ci ci gisé ba légui rek fi ni wax deug yalla jamono bu nek ñu gën di xam mbékté di ci gën di xam ci watané waaw man ma ngi tuddu Amidou Diop nek maire commune Ndrame Escal waaw kon de nga soxna Coumba Niang limu wax légui ki ko gis xamné jambar la ci tool yi da amna yenen fukki hectare yo xamné mom buñ ko jappalé rek mu mëna déw monsieur le maire waaw alhamdullilah donc yaakar nañ ne mbir mi nekkatul gënt ceeb bu ñëk ku ñu yéewoon ci at yee passé wax ñu ne mën nañ ko bay fii di ko togg mu mel ni ceeb bi dañuy yaakaar ne da ngay ndaxate waaye léegi ñun ñëpp xam nañ ne mën nañ fee bay ceeb ndaxte man mi def naa ko waaye soxna si tamit wax dëgg yàlla jàmbaaru xare la kon leer nañu leer yàlla ne tey nit ñi soobu nañ ci mbayu ceeb bi ci biir commune bi te lu yaatu lay dem ndaxte gëm nañ ne tey nekkul ay sikki sàkka xam nañ ne ceeb bi mun nañoo dundal nit ñi war nañ mën a dem ba jéggi jéggaani ci ceeb feneen dañoo war kay compte tenu potentialité yi ñu am dem bay dundal ñeneen loolu moom nekk na loo xam ne lu leer la. Léegi nag ñu ngi ak docteur Wally Diouf docteur ministère de l' agriculture et de l' équipement rural ñu dénk la nag programme bu am solo boo xam ne président de la République day wax dëgg yàlla mi ngi ci tegi gët te la mu bëgg yéene ko mooy fii ak 2017 kenn dootul jëgaani ceeb. Maa ngi rafetlu bu baax li ma fi gis. Di nuyu sant partenaires yi nga xamante ne aussi dañuy ñëw pour jàppale Sénégal ci politique boobu muy politique bu am solo ndax ku jóg ne dama bëgg li may dunde ma fexe ba di koy bay ci sama biir réew yaakaar na amul benn politique bu ko gën a noble réew yu développé yépp foofu lañ njëkkee d' abord moo tax suñu ministre Papa Abdoulaye Seck ek ministre de l' agriculture day faral di wax ne indépendance la maanaam problème moom sa bopp ko bëgg li ngay béyee li ngay dunde nga koy jéggaani feneen dafa mel ne ba léegi
mom sa bop bi dafa dess motax ñu né nañu fexé ba fep fu ñu yaakar né war nañ fa mëna bay ciép jëm fa bay ciép képp ku ñuy jappalé tamit té am lo mëna jouer comme rôle ci wal bobu nga fexé ba jouer ko partenaire bu melni Japon japp né ndax bo len sétlo intervention Japon lu bari ci ciép valé bala nékon mais depuis daw ak engouement ak engagement biñu jël fexé ba wara utiliser potentiel Sénégal yépp manam potentiel ciép bi yémul rek ci valé ba mais dañu bëgg fu mën nek rek ñu dem fekk ko fa exploiter ko mo waral ba ñu mettre en place projet bu mel ni PRIP. Alors projet bi nak danaka bo len setlo biñu commencé ba légui difa am ñett mbir yu am solo yo xamé mom lañuy jéma duggal ndax def dañ ko duggal d'abord ci zone yo xamé té mbokk dugub gerte xej lañ lañ doon faral di bay bo fa bëggé nak indi ciép mu jëriñ nit ni dafa am ñetti ponk yu am solo yo xay fuk nga liggéey ci ponk yo ci le projet yi nak ben ci ponk yo yu moy fexé ba ñu xam ni ñuy béyé mom lañuy woy itinéraire technique ndax ciép du xajna ni ñuy béyé dugub wala mbokk wala gerté nga koy béyé itinéraire technique bobu donc képp ku bëgg def ciép soxla na ñu jangal la motax de ngeen sank soxna si ne dem na jang ci ba taxna ni mu doon beye bu ñeek fu mu nek ni ful nako fukki yoon bi mu tambalek projet bi ak legi té aussi yakarna néna rendement bi commencé na yokku déjà daaw rek amna autosuffisance juroom ben wër ren yakarna mu ngi yakar am lu wessu lola té yemu fa ndax dafa fexé ba ñi ko jégué tamit mu jox leen jiw pour ñooñu tamit def ñu mom ñaarel mbir bi nga xamné aussi lu am solo la moy comme fi amul dex comme vallée fleuve Sénégal lé dañu may leen ñu dox vallée fofu ñooñu dañu am chance am lu wax fleuve Sénégal mu jaar fa fi nak amul vallée motax li ñuy am té muy lu tout di joggé ci assemance ñu fexé ba ar ko mom mo waral ba ñuy def ay aménagement yu ndaw amna sank fuñu demone bo len ko setlo aménagement yu ndaw yiñ fa def taxna ba waji tolam daw biñ fa démé lim bay ren danaka ful na ñetti yoon lim bayon daw té aménagement bu ndaw bobu rek waral mom moko waral lajul alal ju bari lajul ay ciment ak béton engagement volonté rek la laj ñettelu mbir bi moy fexé ba comme zone yi aussi xejna fi melu ni Casamance nga xamantene xejna taw bi da fay bari ñu fexé ba indi fi manam ku nek fa nga nek nga fexé ba jël jiw bo xamné dafa adapté nga ko fay def donc jël xam xam bobu aussi duggal ko seen bop ñu xamné du jéw ci bo jël rek fu la neex nga def ko fa lu am solo la tamit lu mel nonu nak mom le projet bi di jëm doxal fi ci digënté Fatick Kaolack ak Kaffrine muy lu am solo enseignement nak boko tambalé effectivement doone commence na rek ñep comprendre mais buñu sétlo xam nañ ni am nañu bari ñi tambalé comprendre ñi am nañu ci suba ci am nañu ñu xamé nenañu ñom déjà ils sont autosuffisants ba dañuy jaay sax ñi autosuffisants 6 mois mais kon gëm nañ ni ñong ci yoon bi li da yakar na lañu bëggoon monsieur le maire néwon mom yakarul won né niñ fi def ci ciép lu mo don nek na suñu ministre day faral di wax légui né buñu waxati sax bassin arachidier nañu wax bassin agricole ndax dañu wara fexé ba fi bép gantax buñ fu mëna développer rek nañ ko fi développer
émission qui regroupe les 16 meilleurs de l'Afrique. Il n'y a qu'une seule star sur le terrain et c'est le ballon. Tout un peuple est derrière vous. Donc, jump, full up, fire. Allez, bon match. À la conquête de l'Afrique, dans une compétition de prestige, les Lions, dont la Cour des Grands. La Coupe d'Afrique des Nations, comme si vous y étiez. Président de la République, Modi Thiébbi, Sénégal, d'autres que Djigani. Lolu mom, beaucoup producteurs ignorent mieux pit n'ingéchi. Donc, vous voyez, tout le Thiébbi. Vous voyez, c'est ministre de l'Agriculture et de l'Équipement Rural, ni ouarti matériel bi, ni ouarti entrain, ak ni nga xamne non lañ ko subventionné. Réumi yépp di rafetlu lool ndax wax nañ leen tracteur yi ñëw na ñi ci wara am yépp ku ci nek am nga bërepp bo xamne bo fa awé mu lèr nañ di nga ci mëna jot muy yoy ngeen xamne dañ ko subventionné. Kon dal Sénégal mbéy mi bokk yi niñ ko xalaté bu yalla défé mu soti dootuñu jigaani ben yoon ciép. Kon nak ñu daldi jall ci waxtaan yi nga xamné ministre de l'agriculture et de l'équipement. Donc ñu bay fi Sahel 108 tolu Aïcha Touré lañ nek ni tay. Donc muy baykat bo xamantene manam depuis top nañ ko ligé ak mom ci luñuy wax planification liñuy topoto juubé préparation sol bi semi bi manam désherbage bi muy mécanique di manuel ak luñuy wax fertilisation lepp li nga xamné def nañ ko ci walu engrais bek NPK ak joron nañ waxtaan ak mom waxtaan bo xamné ñoro lañ ko défé won formation o ay yenen baykat yi nga xamné waxtaan nañ ak ñom tenku ko ay fan manam ñeu jëfëlé ko ci tool yi lool lañ top nak tay ba indi ko fi ba tool bi yegg tay comme ni nga ko gissé ñi naan fi ak ñetti ñaari semaine dinañ goop bu béré ba bari. Donc comme ni nga ko gissé tool bi ñaari patch la tool bi nga walé bi nga xamantene 300 mètres carrés la walé bi nga xamantene mom da koy def jiw pour dewen du jëm jégaane jiw day jël ci jiw bobu jiw ci té jiw bi comme ni nga ko gissé chaque fois am ni ñu opération épuration di seppi jiw bi nga xamné bokku ci pour dewen mom mu mëna am jiw bu bo xamné set wécc bo xamné raxul dara benen wallu bi mu nek wallu bi nga xamné général rice lo xamantene mom wa kërëm ñokay lek lolu mu ngi toll ci 2967 mètres carrés. Donc ci biir lolu ñaari patchoy lañ am def ko ci biir toll bi muy autoproduction semence ak général rice bi nga xamné wa kërëm ñoko mom pour lek. Donc ci gatal donc yaakaar na lolu lay présenter ci toll bi xeyna may soxna Aïcha mu ñew ci li nga xamantene non la liggéey ci nawet bi non la duggé non la liggéey ak wa prip bi nga xamantene ba tool bi fu mu yam. Donc yaakaar na soxna Aïcha man ma ngi tuddu Aïcha Touré dëkk commune Sabax Sigil tool bi de wax dëgg yàlla sant naas yàlla bu bari ndax bañ ñi defee formation yooyu bi ñu ñoro bañ dikkee lu ñu ko waxee yëpp leneen ko defee ndax bañ ñu joxe jiw wi ko ñu noonu bu ngeen demee ngeen sibiti ko ba mu set ngeen weer ko si ker ma ñëwee daa ko sibiti ba mu set mu weer ko si ker di yàlla ji taw ma ñëw ji ko ba ma ko jiyee ba tey nag maa ngi ko topp di ko bay. Xam naa fi jafe-jafe tuuti ndax bu ma ko jiyee yàlla ji taw doon ma la tool bale
effectivement xagn ndax mom won na ma da na dir biñ ko wara def deuxième urée suñ ko ci defon tam meun na doon sa perte lay doon waye souf bi ci bopam meun na dundal ciéb bi ba remplir lu ko deuxième urée bi doon jox deg na waxam bu baax waaw kon luñu jëfé la lolu benen yoon waaw benen waaw ku la jappalé ci tol bi ci liggéey bi waaw ci caprip ñoma jappalé ci tol bi ci liggéey bi waaw ndax sen content na sen liggéey trop ndax musuma bay ciéb am rendement bu am ni ma ko dogo am daw deuxième ren parce que daw sama même sama tolu jeuker sax bu gette bi baxuton te legui su baxuton awma ciep ko non problème la gëna nek parce que dafa don lu warona bay ci gette gi mom la don tap ci posam dem jëndé ju ko ciep waay sans ñew ma bay ciep ciep bi rafet ciep bi bax lool ma am rendement bu bax après legui lu warona jëndé ciep malheureusement sa amut ko won mais heureusement ñin am nañ ki am nañ ciep waaw ah lool amna solo waay ku lay jappalé ci mbey bi ci tol bi nak ana mbey bi ku bisay jappalé moy sama alaaji mu ngi ni aliña waaw tati len ko waaw jigel ma ngi tuddu Mamadou Konaté bokk ci producteur yi Jika Preptan ma dëkk fi ci village bu ñuy wax Kër Lain nekk ci commune Medina Sabakh département Nioro du Rep bon fi ñun ñogi liggéey ak Jika ci ciébu jéré bi manam mi plateau bi variété biñ fi bay Narika 4 la bon am nañ ci nak ay jafé présentement parce que liñu formé lepp def nañ ko trier nañu semence bi vané nañ ko def nañ lepp liñ ci wara def test germination yeb def nañ ko mais plateau dafa xawa compliqué touti bon ji nañ ko nam dan mara mel parce que daw fi bay nañ ko mu mel na mo rona mel mais ren attaque de max yi daf ñu sonal fi dañ koy ji max yi xawa laal affaire yi mu am manquant tol bi xawa soré ñu ne bari na ñax ñu ñew neexu ta xol man leen nañ ko gratter à temps ji wat ko peut-être bon comme ren nak ndox mi nim doon ñewé daw ñewu ko ren mo am touti retard ba ay le 28 le 29 ci lañ décider ne lay ko nañ ko gratter wat ñu gratter juin légui ci lañ ko gratter le 2 août dañ doon tok sax nañ xaar mu taw man leen mais est-ce que su tawé dañ fi neex du neexu dugg parce que souf bi dafa xawa ñuul donc ñu préférer jiko mu taw ci kaw mo gën ñu su tawé dañ ñu amal ben retard ñu taxar ba le 2 ci lañ ko ji bon ñu jiko vraiment sax bi rafetu na lool bañ ñëwé densité bi ñëp nangu nañ tracé intervalle 30 lepp mom ma sha Allah normal na mais au fur et à mesure ñuy dem attaque yi di gëna dem affaire yi di gën di dé par ndank man leen dafa bëri dañ man souvent damay wo jabo man ko dama ay problème parce que sa ñu défé boré da ngay ñëw su togué dir bo xamna tawut rek da ngay gis na man da ngay gis ci bi day wo dañu sekkundiku d'abord ci liggéey bi nga xamni service yu yëngatu ci affaire geustu di ko liggéey ba tek muy Isra Isra dafa dawal gëné ay itinéraire technique nal li ñuy bëyé ciép ci xur ak ci plateau buñu ñëwé geustu li fi nek li nga xamni mom la recherche bi taxawal waxtaan ak baykat yi li nga xamni moy seen pratique nañu nek ñëk di def xol seen jafé jafé luñu nekk gis moy que disque biñuy jiyé nek na problème parce que la lañu sétlu encore mi ngi wax na baykat yi utiliser disque 16 la lañu sétlu islam mi ngi diglé nañu bay ak disque 32 mais lan lañu sallu ci terrain bi moy partout amul fenn fu ñuy dem fo xamni baykat yi presque loolu def nañ ko lu ci bari defuñu ko lepp ci li ñuy def moy dañuy jël disque 30 bi lance ci morceau modifier ko seen bop pour ñu am seen dose de semi ñu considère loolu yépp ñun aussi def ay essais yo xamni daf ñuy won digënté disque de semi yoy ñu ëpp lan mo ci galancor kok moy jëk problème bu ñëk am deuxième problème ñu am moy nan lañuy xexé ñax mi ñu sétlu ni baykatu bassin du fleuve bassin arachidié xam nañ ni loolu dañuy xexé ñax ci biir dugub xam nañ nañ ko xexé ci biir gerté waye ciép xamuñu ko nu ñu def moy ni ñi xexé ñax mi ci yoy gantax mom lañu jëma jël transféré ko ni ñi xexé ciép bi variété ngeen da xol ba ngeen xolé biñ koy ji moy mégo ak ji bu ñëk ba mo mégo ak tolu konaté xoléen variété ngeen ñor ndok mom deugalul deug kon jafé jafé ñuy am fi liewu ludul densité semi ba baxul won ñaaral ba amne galankor taw manke na ñettel ba max indi nañu fitna ma ngi tuddu farba bi ji jabon nek prep car bi nga xamantene ma base fi Medina Sabakh
Donc comme niñ ko ñu ngi fi tay sante djigimar nek commune nek deuk bo xamné ci commune Medina Sabakh la bok département Nioro donc région de Kaolack. Donc comme niñ ko gissé ñu ngi fi tay ci ben tolu bafon dal docteur Pape Abdoulaye Seck demone ci banana ji gisone ngeen ko ci jamané waxna ci matériel agricole bi waxna ci intrant yi waxna ci lepp lo xamné dal mën na yobbu mbéem Sénégal ci kanam kon suñu xar yi ci biir réni kom kom. Je suis tout Mariama Nia. Dëkk fi ci Djigima commune de Medina Sabakh. Daw di def na fekkon na li ci tol yi de. Ba fekkon nguma fi daw. Waaw, tol yi daw ya yu ren yi. Ah, yépp ben la mom num rafété won daw ni la rafété ren. Waaw, contane na ci lool. Waaw. Amu ci yokuté touti sax. Ba amna yokuté. Ndax tol bi daw bima ko bayé. Defuma première urée, defuma deuxième urée. Waye ren sens amna def na première urée deuxième urée bi rek moy échec té ci bi ram daw num amé won rax yu bari yoy gisuma ko fi ren ndax jiw bi den ko tanone bam set jiw ti ci bi nga xamné tam dama ko don lek bam ko baye amutone rax mot moma jappalé ba ren bam ko baye sonuma ci sépp rax lu bari yaakar nga am rendement bu ëpp bi nga amon daw wa yaakar nako rendement bima amon daw mom dana am bu ëpp rek ci bëb daw ba jeex na ci kër ga wa jeex na nak mais de su mois bu passé ni ñaata wër la ko lek wa da ban mois nga fi ñëwoon jappata mama octobre octobre novembre novembre da ba ki novembre ba juroom ñenti wër jëndo ciép wa jënduma ciép lolu xañ na kon ren ji mom do jënd ben yoon ah amna ci yaakar de luy jafé jafé tol bi la jafé jafé bi moy ndox mi ak ñax mi ndox mi ak ñax mi moy sama jafé jafé ana safara ci ah safara ci de mom ñax mi de mom ñi ngi xex pour bay ko wa na ndox mi mom legu lay day ñew nangu ba ren sax defuma sama deuxième urée ndax ndox mi way de ñak def deuxième urée wi yakul dara ci tol bi yakul fi dara wa bu mako defon tam konon mom doon gënal da ah lolu amna docteur bu waxon legui de xawma docteur Wali wa fofu docteur engrais du forcer nga koy def lolu do dog la wa legui nako.